képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokk yi gën a bu ñu sante sunu boroom sunu kem kàttan subhanahu wa taala lott lool ci lim nu defal ci ay xéewal wan nu yoon woo xam ne saa buñ ca jaaree di gën a doon ay nit noo ngi koy sant bu baax di ñaan xéewal ak mucc di wàcc ba faw ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di balu xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp yal noonu yàlla bari jéggal di dénk suñu bopp nu gën a fab suñu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf yëpp teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuuj yàlla nañ doon dëgg jullit dëgg jullit nag pas-pas moo koy def ci nit pas-pas dafa am bu mu dendal bu ko nuru lool te du moom te jafee xàmmee muy lan topp njort day dem ba mel ni pas-pas la ba am ñoo xam ne sax lu ñu leen ca laaj ñu joxe ko te jotewut ak pas-pas dara ana pas-pas fi mu yóbbu nit daf koy gën a def nit muy gën a doon nit lu ñuy jàng la mu tàmbalee fii yam fee ni ko mbokk mi doon fàttalee xam-xam bu leer la boo xam ne bii ku ca xooj dara rek mu ne ca fàng ndax day dem bacc ko pas-pas boobu nag nit dana topp lu ne ca pegg ba muy topp njortam rek nu mu gën a rafete cim xelam am na lu nit ku ñuul waxoon bu yàgg ne ku am xelam jub aw yoonam day dëng lam ca jublu woon nag bokkut ak lii ñuy fàttalente xel mu jub moo liñ daan wax naan neexum ngont xam fay fanaa ne ko gën am lu mën a daw am yoon wu mu jaar daa tax xam nit ki xam fa mu jëma dana dem ba ci dëkk mu ne ana yoonu dëkk sàngamaat bu nee du laaj kenn nag ndax xam na lépp fii rek lay mujj yan ca la Musaa mooy topp njort diine lislaam nag li ko tax a mat sëkk bi mu ñëwee dafa am yu mu fekkoon nit ñi ñu topp ca njort kese waaye lu ci nit topp njortu daal kese du ko bàyyi muy dem ak moom daf ko naan ay yi mu geesu ko mu ne ko fëlale du foofu su ko nangoo dégg rek ne coow ca yoon wa te kenn du ko ne lu tax nga jaar fii nga jaar ndax dana dab aw nit wala aw nit dab ko yàlla nañu ko yàlla dégg loolu am na lu nit ñi jàppoon bu jëkk ba mu dëgër lool topp ca njort ndax ku ñëw moom nga leen di wax ñu di ko waxante mooy lan yaa gën kii yaa gën kaa kii mooy sa maam kaa mooy maamam bi lislaam ñëwee daf ne déedéet gënante nekkul ci kii ko jur wala kaa ko jur waaye gënante mi ngi ci teg sa tànk ci taqwallaa nag dee ca xool kuñ ne la moo la gën ak lu mu la mën a gën le xoolal ba xam ma nga ca ndigali yàlla ya ndax bàyyi na tere yàlla loola ku la ca man mën na la gën doonte yàlla moo xam ki gën waaye ku la ca man moom wóor na moom moo la gën a ragal yàlla fuuf moo la gën a jëfe ndigal yi moo la gën a bàyyi tere yi su boobaa xamal ne moom su ne la moo la gën it te li wér te wër mooy kenn du ne nit maa la gën te fekk xam na ne lan mooy pas-pas dëgg kenn du ko wax kenn te xam ko dañ naan koy yaa nu gën muy bañ kon gënante nekkul foofu am na ñoo ñit alal moo leen tax a bokk alal lañ yor ju bari waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alal mën naa tax a bokk naam ndax bu joxe jotee mën ngaa joxe waaye taxut a gën kenn alal ci teraanga la bokk te teraanga nit gis nga koy amee ci taqwallah bari mbooloo mi wër loo wax ñu ne noonu la di joxe alal taxut a gën kenn waaye ka ñuy gën moom na xool ka koy gën ba xam moo ko gën a ragal yàlla moo ko dàq jaamu yàlla moo ko gën a bàyyi ndigali suñu moo ko gën a bàyyi tere suñu borom
kon ab judd ak wërsëg du dara wërsëg yàlla moo koy jox ku ko soob jox ca nit lu nekk jóg jox ca keneen tuuti ka ca des mu di ko wërloo ñu di ko jox am na ñu ko daan bàkkoo naan nahnu aktharu amwalan wa awlaad li leen di dal du ñu dal mukk ndax ñun jaboot nañ kaar dawuñ ca boole sax kaar gannaaw bi jaboot gi tàmbalee wàññi ko la ñenn ñu tiit xam ne ki leen ko joxoon moo ko fi jële ñu tàmbali di ko nax naa ko kaar lii dal nit ñi duñu dal ndax am nañ alal am nañu njaboot yàlla ne yonent bi du foofa de ne leen yàlla mooy tàllaloo nit ki mu teg ci ba ay yoxom fees kenn ki mu tàllaloo ko mu teg ci ab loxoom am tuuti kenn ki mu tàllaloo ko mu ne ko négal ba suba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne su ngeen gisee nit ki mbooloo mi topp ko di ko jox alal ju dul jeex mu am lu dul jeex boole ko nekk ca la ko neex bu mu la jaaxal ab jay la yor yurul barke yurul ngëneel yurul dara ab jay rek la te ab jay nag du yàgg moom ndox moom ngay séen ci kaw tali bi bëccëg ñu koy wax ñun nduux ñoo bokk àtte nis tuuti nga dem fa nga ko doon séen doo fekk dara dafa jàng ayat suñu borom boobu muy wax ne léeg-léeg nit ki yàlla tàllaloo ko ay yoxoom mu teg ca mu fees dell mu fàtte ne yàllaa ko jox fëgg dënnam ba attana joxañ yàlla ci bopp nee na su boobaa da ko naan roseet mu ne tócc du dese dara waaye bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu barkeel mu rëy ma nee na woon ku gudd fan tuuti da nga fekk jamono joo xam ne woru dana bari lool wor bari lool mais danga gis koo xam ne day mën a fen ba nga xam ne fu mu jaar day fen ne di dem te lu mu wax ñu ne ko wax nga dëgg la ko waral mooy daa yor loo xam ne dañ ko soxla te am na naar nee na woon al faqru kufr ñàkk ci boppam du jullit yéefar la te mën na dugg nit ci kéefar ki ñàkk ba yu dara ba mën a lugg tabandoo mën naa dem ci fenkat muy fen di fen te lu mu wax mu ne ko wax nga dëgg ndax daa soxla ca lam yor kese waaye xam na ne day fen ndax xel mi nga xam ne moom la nit di yor ñi di ko jàngal xam-xam bi mbokk mi nga waxtaan léegi yàlla na ko yàlla dimbali xel moomu léeg-léeg mu taxaw lànk ne du jóge fa mu taxaw bokk yi nangu nañ diw mi mooy bàyyi kii boo ko ne kuy sa baay mu ne diw ba ñoom ñëpp ñu xëy doon ay mag ku ne naan diw la doomi diw la bu lay luy rek moom dala lay wax diw moomee nag amub jay bëgg wëlbatu gëmloo waat nit ñi maay bàyyi diw léegi xel yépp dañuy taxaw ku ko munte weddi da ngay xam ne kii day fen kat dëgg ngi ni waaye ala lay tax nee na ku gudd fan mën ngaa gis jamono jooju waaye nee na it léeg-léeg ñu taxaw jàkkaarloo kuy wax dëgg ne ko li nga wax du dëgg te dara jiitu ci alxuraan mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy wax naan alxuraan nee na yaa ngay wax dëgg li feeg yaa ngi koy wax yam ca ndax da leen di wax la woon démb di leen wax lay ñëw suba di leen àtte seen diggante tey ci waaye des na wet di kuy wax dëgg te fekk ka koy wet di tegu ko fan luur ci bakkanam kese ak jay bu ku nit ñi jaay moo tax sëriñ bi am na benn téeréem bu mu tàmbalee di wax ne demoon naa dem ba tagg gi ku nit ñi tagg ak jaay gi ñu koy jaay bëgg a dox digganteem ak jàng ak jàngale ak bind wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaali bi hudal mahdum min baadi ma kaada imtidaaxu nnaasi yudxulni fi salak alxannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai tuuti kon yawa ji wan ma sama bopp diggante ba may gis sama bopp nag maa ngi xool sama bopp ba bëgg a fàtte li taxoon yàlla indi ma fi yenn ñu cal mos
kon des na weddi koo xam ne kii la muy wax lépp dëgg la te ña koy weddi ñëpp dañoo ànd ak ka koy weddi ndax ab jay waaye def na wóolu koo xam ne workat la koo xam ne lu mu la wax jërta duma sa doom su ne la danaa ñëw du ñëw su ne la danaa def du def rawati nag ci alal joo ko jox moom day jàpp ne moo ko moom xool leen ki ñu doon dénk ki ñu doon yóbbante kese ne ko soo demee joxal ma lii diw joxal ma lii diw ba mu yàgg kenn ci ñi doon yóbbante ne ko andi dama ko far bàyyi mu ne ko yaa mën a tas yaakaar kooku lu mu bëggul ci yóbbante boobu nee na jamono jooju ku dund danga ko gis koo xam ne dañ koy wóolu te fekk workat dëgg la waaye da ngeen gis koo xam ne it workat dëgg la ñu bëgg a gëmloon nañu leen kii moo fi gën a wóor la ko koy may moom itam mooy jaay ba rek ndax lam yore di ko tàllal nit ñi tàllal bu di ca teg waaye nee des na wax loo koo xam ne moom lañ daan wax bu njëkk ca làmmiñu wolof xoojo gonne mooy koo xam ne day wax ci lépp di wax ci ñëpp kuy wax ci lépp di wax ci ñëpp nag dafa war a am fu mu yam am na koo xam ne kenn du ko ci boole mooy xojo gonne mooy koo xam ne wax mooy liggéeyam waaye kenn du xam lu muy def wax daal saa bu wax gi mu wax ba ne tareet ñaareel ba it kuñ ko mën a wax ak baaxu diw mën naa dem ba sës ne li ngeen di wax dëgg la diw ko bari xam-xam mu ne ndax jàng na nangam ñu ne waa ayu loolu la gën a ay jàng na nangam de moom jàng ko ndax kenn jàng ko ci réew mi ñu ne loolu dong mooy taxasusam loolu rek mooy spécialité am fa mu ne waaye li ma ko gis jàkk gi daa bëriwul mu ne ci ginnaaw lay ñëw ndax daa bañ a jéggi nit ñi ci ginnaaw lay toog bis bu set ma gis ko am ko wax loolu koor gi mu ne koor gi du manqué wenn waxtu ci jàkka ji tarawih yi ñuy def du ca manqué wenn waxtu mu ne waaye bu ci boole woon liggéey ñu ne ko liggéey saa bu xëyee liggéey dem jàkka yi yàqalu ko liggéeyam ci jàkka yi lay jóge di julli si asaka di dégguma ñu ne ko asaka moom bu koy joxee ndax ndeyjooram bi dégg na joxe samay bi du ko yëg waaye du nangu mukk la muy jeexale wax ja mooy diw yeewu na de kese diw te yeewu kepp te baatu yeewu it xamul lu mu doon boo ko ne woon luy yeewu du ko mën a firi waaye lu mu dégg jàpp ca day dégg kuy natt li fii léegi rek mu dem na jëli naa ci ku ma wóolu ndax ku muy wóolu nañ ko ñu wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi alquran la kon xojo gonne saa su nekk day bëgg musiba am bañ laaj ko ca xalaatam waaye saa fekk jàmm nga am kenn du ko dégg ndax bëggu jàmm di am ndax nit fitna rek mooy am mu fës ca ñëpp dégg mu wax ca lu réeréer loo xam ne loxo day dem gémmiñ te du ab tit kon boog diine mooy defar nit moo koy wan pas-pas ana fu ñu koy jànge ji ci kuñ koy jànge fu muy tàmbalee ak fu muy yem ana topp njort mooy lan sëñ bi mi ngi jàngale ne bul def loo siin mu wëndeelu rek ku tumbalu nga defee ne miskit la léeg-léeg nga ne ko mu ngëcc bëñ dam te am na nit fu muy toll bëñam mu dam moom dutu ñëwaat déggin la laaj bokk yi nañ fàttali ko bis bi nga xamante ne nit kii di dama ko dikk di wax ca kaw ñépp yi dégg dana toll foo xam ne fii weñ dana ko dal ci bët bii fekk mi ngi dunta da ko mën a dàq ndax yaram yépp bañ na fàttaliku la mu gënoon a bëgg ci lu ñu koy jox mu di ko lekk bu ko xeeñee muy bëgg a wàccu te wàccu nag ku lekkoon dara moo koy man lekku dara te bëgg a wàccu xool leen boobu coon ñam gënoon a bëgg ñu di ko gën a jege ñii di ko jay ñii di ko tagg ñoom lay dëkk a foñ du ci bëgg a teg bët kenn dañ koy soof lu muy mujj def nañ ko wooyee di koo xam ne kii musu koo mën a gis te bokk yi dafa am lu yéeme am na ñoo xam ne ñi ba ñuy dund am na ñoo jox leen loxo rek yombu leen woo waaye bis bu ruuga rotee
ñoom dañ ñoo koy nangoo laal ndax ña ko daan jege gën a sës ca moom ñi dañ naan ñoom rek ñemewuñ ko dee ñii naan ndax du wàlle ñii naan lii ñii naan laa dañuy gën dem ñu woy ñoo xam ne ñi bëggu leen woon a laal fenn bëggu leen woon a gis loolu nag la ko waral mooy daa mën a tut diggante bi ñuy mën a ko néew nañ xam ne jaamu yàlla la yàlla mooy ki nga xam ne laysa ka mithlihi shay'un bu kenn àtte yàlla ca nam xamee jaamam ñii xam ci ku am taxawaay xam ci ndaama xam ci ku am ku sew koo ñoor xam ci am këx yàlla nekkul foofu gis nga boo bëggee lim rëdd nga di ko far benn par benn dalay bàyyi ngay far di far bam sopp mu far la yow rëddal ci sa kaw te bu boobaa kenn du ko far yàlla na yàlla dafa dëgg ak topp te mu musal seytaane ak topp njort yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot